ngi leen di nuyu mu nekk li gën a fës yi yëglekaay ya amati nañ mbégte bu baax di ñaanal jàmm bu baax waa tey taxaw seetlu bi naan rek mooy Yaya Joy Dodema candidature yi nga xam ne seen dem wóorul bu Macky Sall moom bu ñu wax demam wóorul mais demam daa légalul waaw moom daa jeexal ku jeexal moom amul dem wóorul waaw ñeneen ñi kay ngay wax beneen bi si topp rek puis comme ni ko lañ waxee donc bu ñu comme ça bu ñu leen bu ñu moom faagaagal dañ ko teree empêché pour mu dem élection kenn du tàngal kenn du mars kenn du yuuxu ndax xam nañ ni buñ ko yóbboo élection Sénégal yi fal ko kooku moom jarul sax dem te ñëw kon kay moom xam na ni buñ doon defoon jàmm ak salaam bañ ko jiñ dara bañ ko taxal dara urne yi Sonko moo fay am doole ndax boo xoolee coalition Yewwi Askan Wi doole ji am yëpp dañ ko wax rek li ci ëpp Sonko la quoi waaw kon nag kooku buñ ko jëmut a faagaagal dañuy woo Macky Sall ñoo xam moom bu ñu doxal jàmm bu bàyyi affaire yaa ma neex ñi mi tëj fii ñi mi tijji fële ñi mi tëj fii ñi mi tijji fële parce que loolu c'est ça le problème bi mooy Macky Sall loolu mu ñuy jéem a jaay tëj fii tijji fële tëj fii tijji fële bu yàggee xam nga nit ñi dañuy riposte ñun suñu sëriñ si ñun ñoom lañu am chaque jour ñoom la ñuy tiitaroo ñoom la ñuy ndamoo vraiment gëm sëriñ gëm leen te damay ñaan gëm gi ma leen gëm ma dee ci waaw ndax liggéey nañ fi démb tey doo ko ñëw ñu xoolee histoire Sénégal sëriñ si def nañ fi lu rëy ba léegi nii mu nekkoon seen taxaw seetlu rek di ñaanal jàmm bu baax di wax salaamaaleykum